بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. Oke, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin amma ba'd. Nah, damay indiwaat benn mawdu bu ndaw rek boo xam ne ci tënk lay nekk rek ñu ngi tuddee xew-xewu jamono ak jamono ji fi nga xamee ne fi la toll ak nit ñi ñu wanee téere bi yàlla bi mu doon wax ne ñu ko wanee ginnaaw te alxuraan moom day mbir moom boo ko wanee ginnaaw rek dund ci ab xat dund ci ay jafe-jafe yàlla nag dañoo waxoon ci alxuraan benn aay boo xam ne mën naa sax ci lay tënk waxtaan bi mooy dañoo wax ne inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim man du ma soppi aw nit ñi ñooy soppi seen ñu gis ne buñ xoolee dafa mel ni jamono ji ñu nekk muy dëkk bi ñu nekk di fi dund muy Sénégal dañuy seet ne jamono ji ak tool bu rëy dafay juddu muy dañuy tuddee wàllu pétrole ak gaz ñu gis ne bi yàlla dogalee ñu ne feeñ na fi indi na fi tool bu rëy ba mu jaral doomu aadama yi suba ngoon bu dégg bëccëg ñu jub di manifester ci lan ci ñu ne benn nit mooy jub jaay suñu pétrole boobu ak suñu gaz boobu ci loo xam ne ni jaarul yoon loolu nag bi mu amee doomu aadama yi ku nekk jum na ci indi manifester ak wax yu ñaaw ak ci wax yoo xam ne ni teggi ñu ba kii fuumaaloon sax jaral na ko sax mu jóg jël kaamilu alquran teg ci loxoom ne day waat mbir moomu weddi ko ne amut te dañoo bàyyiwul xel ne loolu ñuy wax wàllu pétrole boobu feeñ na ci ay dëkk yu bari yoo xam ne tey wàllu pétrole moo tax dëkk ba tàkk moo tax dëkk ba jaxasoo dëkk yu bari tey pétrole boobu mu feeñ moo jaxase dëkk ba moo tax dëkk ba tàkk dëkk ci ay Afrique ak côté Europe yëpp waaye loolu lépp rek ñàkkoon na jëmmu si ci yoon bi nga xamee ne fi la ñu lislaam tegoon ndax fi ñu lislaam tegoon ñun ñëpp bu ñu ko tënkoon rek lépp loo xam ne nii kay ñam gan ci ci réew mi rek day doon loo xam ne nii kat ñu ngi suñu borom xéewale woon la waaye wóor te ñëw na wax dëgg yàlla mu doon mu ñëwaat koo xéewaloo fan mu jural ñu fitna ndax xam ne nii lislaam yu bëri yu tey yoo xam ne nii tey ñun ñuy dund ci jàmm am na yeneen dëkk yu bëri yoo xam ne tey ñu ngi ci jàmm nekkuñ ci jàmm kon bu yàlla dogalee ñu ne gis nañ ko fii di Sénégal waroon nañ ci xewloo bëleen ak waroon nañ koo jàppee na ne ñu jural fitna loo xam ne feeñu dañoo wax ne nit rek moo commencé ñuy jural fitna yu bëri yoo xam ne nii kenn xamul fan lay accueillir loolu yaakaar naa bu feeñee beneen musiba mën na fee judduwaat te loolu di pétrole dafa mel ni ak gaz dafa mel ni seytaane la jéem a xasu ndax lu tax dëkk bu mu feeñ rek boo faal fu fitna ak lu tax dëkk bu mu feeñ rek waa dëkk bu mu jëlute loolu day war a ne kon nit ñi day mel ni yàlla ñëwul léegi alal moo leen ñor alal mooy ñor ndax bu la toogee di la waxal pétrole de gaz bi ñu la mën a indi ci alal bu bëri yooyu loolu moo tax ñu ne nii fu mu feeñ rek bëgg a jur fitna te fu mu feeñ tamit ñiy tuddee wàllu ci wàllu ñiy dund ci wàllu àdduna bi ñu ci des ci côté bi ci des muy nasaraan yi yooyu dañuy gaaw di profité dëkk boobu ba bokk na ci ñoom sax ñi nga xam ne ñoom ñooy jug ngir bu xale ñooñu ngir rek bëgg na ko ay jug na ko leen di te ñoom lenn doomu moo leen jëkkati mooy bu fa ay jugee lenn ju fa rek ñu commencé di sàcc pétrole bokk na ci lii gis nga ñu jaxasoo lu ko waral pétrole la koy jiite woon di xaddaar yi ñu ko pétrole bi feeñee
yaram fexoon na ba teg dëkk bi ci yoon bokkoon na ni tegee woon dëkk bi ci yoon demoon na ba ne ku mokkal alquran sax dama lay wutal sol di la fay waaye xoola ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi nga xam ne ñoom diine ñuru leen dara ñuru leen noonu def fexe ba faagaagal ndax ñu def fexe nañ ba côté bu ne jaar nañ ko mënuñu koo faagaagal ñu fexe ba jaar ko ci population bi mu jaar bi jaxasi ko population bi dindi population bi daanaka ñoo war a yàggee boobu léegi ñu def di dund ci coono boo xam ne nii comme fu ñu jëm léegi jaxasoo xamuñu par exemple te ñu ngi fëtu ñu ngi am léegi ñu ngi am waay mu def ci lan pétrole ba ba tey bi nekkee ji diggante boobu di nekk ji xeex ak xaddaat yi yooyu ñoom lépp ñu ngi ci suuf di jël ay teen ay manque pétrole yu bari di daw gaaw di rawale di yóbbu seen réew kon nag Sénégal war nañu yeewu ci loolu bu baax a baax xam ne ñi jug nekk ci suñu suuf di wóor lenn mooy seen yitte lenn képp mooy seen yitte muy lan bëgg jaxase population bi bu ñu leen jaxasee ba waa population bi jaxasoo di waa sàcc pétrole bi yóbbu xamaatul dëgg dëgg loolu lay ko seen kon nan yeewu ci loolu bu baax a baax a baax yi nga xam ne tamit ñoom la yàlla dogal ñu nekk ci fii di bopp réew dëgg yàlla nan xamee ne ëllëg yàlla dana taxaw ci kanamu yàlla suñu borom te yàlla kat moo ne alayhi salaam ahkamul haakimiin man maay àttekat bi nga xamee ne man maa dàq at ki nga xamee ne yàlla dogal na mu jiite aw askan wala mu jiite am réew na ko leer ne bu maandu ëllëg dana taxaw ci kanamu suñu borom àtte ko. Omar bun Abdul Aziz fekkewul sax bokkutoon sax ci taabi'in yi la bokkoon nga xam ne moom bokkutoon sax fekkutoon sax yonent bi mais fii ne moom la ñuy wax xaamisu xulafaa raasidiin maanaam moom la def ci juróomeelu xulafaa ñu doon yonent bi xamoon daa am na ay xulafaa yu ko fi jiitu waaye lu tax ak maandu ak ñi jiitee woon askan bi bi mu nekkee xale nga xam ne jiitewul askan bi ndeysaan dafa doon nit ku jekk nit ku rafet waaye bi mu demee ba yàlla dogal ñu jiite askan bi soxnaam sax xool yi daan takk sa doog ko mu doon aaye nga xam ne boo ñëwee di waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllu réew mi day taal lampe boo xam ne nii ci réew mi ci wàllu xaalisu réew mi la waaye boo waxtaan wa jeexee ci lu ñuy jëm ci loo xam ne ci réew mi la jëm ba yéen dugg seen waxtaanu bopp day fay lampe ba léegi jëmul ci wàllu réew mi taal lampe boppam ngir lan bëggut a jëfandikoo ci alalu réew mi loo xam ne nii jaarul ci yoon kon nag suñu njiit yi war nañ di roy loolu bu baax a baax te xam ne ni képp koo xam ne nii jël nga benn dërëm ci alalu réew mi moom bu feeñu fi tamit ëllëg da nga taxaw ca kanamu suñu borom moom du ko di dëcc kon yorin bi na doon yorin boo xam ne nii yorin bu sell la war a doon yorin bu sell sax ndax nit ñi kat wax dëgg yàlla xam nga Sénégal yi ñu ko gën a tardé mooy da ngay gis koo xam ne dañ koy fal ay mbokkam boo ko di ko ndokkeel ak di tànn bi ngir kontaan ci fan bi ko fal mooy lan mooy ñun jekk nan man maa yaakaaroon ne bu la falee say mbokk la ñu war a tiit ndax responsabilité bi ñu teg sa doom responsabilité bu rëy la teg sa doom waaye ñun bàyyiwul loolu ñun ba bàyyiwul xel sax na ab responsabilité moo teg sa doom ñun dañu yaakaar ne rek léegi almoos dikk na say mbokk ñëpp dañuy kontaan jàppale moos dikk na loolu la ñuy wax ku nekk jekk ñi nga bokkul doon di xëcc ak mbokk ñi nga dëkkoon ci koñ bi commencé xëcc ak mbokk ngir la jàppale moos dikk na waaw jàppale noonu dikk koo defalul sax mu mer jàppale noonu dikk na yow min fan tamit nga commencé sa numéro bi nga yoroon nga changé ko xarit yi nga amoon nga changé ko commencé ba ñu laa nit ñi gis dañuy daw dëkk ba bëgg a dee boo rombee fii sa photo dangay aju weer yi ba kenn du mën a xam ne sax yaa fi romb sa buntu kër nga teg ko ab gardien kenn du jotati ci yow loolu musiba dëgg yàlla man dama yàpp ne bu la falee askan wi la fal dañ leen a war a jege di xam seen i métti xam seen i naqar xam seen bëgg-bëgg fu mu toll waaye dañ lay fal nga sori askan wi léegi nga xam ne seen bëgg-bëgg boo dëkkoon Touba bu la falee tuxu nga Touba dem Dakar dëkk bi loolu musiba gënu ko
kon ñim dénk suñu réew mi tamit danga xamee ne wallahi am na masuuliya bu rëy a rëy bu tegu seen dox boo xam ne boo xam ne ëllëg yàlla suñu borom dana leen ko laaj kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi kon foofu lay tënk wax bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bismillahir rahmanir rahim. اقرأ باسم ربك الذي خلق